yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñetti soldaar yi Sénégal yi daanu démb ca toolu xare ca Mali xibaar bi mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool source waa nañu ñetti jàmbaar lañu bokk ci soldaar yi Sénégal yi ñu yóbboon ca Mali wata ba ñu duggoon moo jóge ci ndell kalaate ñetti ci ñoom ñàkk ci seen bakkan am yeneen juróom yu ci jëlee gaañu-gaañu journal L'As Le Témoin Walf Quotidien Enquête journal Bës Bi Le Jour Direct News ba ci Libération ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ci seen xët yu njëkk ni mbir yi xewe ak fa ñu xewe Le Quotidien bind ne bëccëg gu ñuul kukk la soldaar yi Sénégal yi dund démb ca Mali bëccëg gu weex tàll la ñu dund démb ca Cambérène ak 143e édition appelub Seydina Limamou Laye Al Mahdi L'Observateur nañu démb la ñu ko ubbi ca Cambérène nit ñi jóge woon fu nekk daje woon fa doon ñaan jàmm ak dal ci réew mi la Sénégal yu ci xëtamu njëkk Seydina Issa Thiaw Laye coordonnateur comité d'organisation bu appel bi mu jëlee kàddu ga di wax woote jàmm ak dal ci Sénégal fësoon na lool ci ay kàddoom Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba boole ko kit ay kàddu yu mu nangoo ci sang bi Seydina Issa Thiaw Laye muy xam le ne am réew bu fa jàmm amul réew moomee du avancé ñu avancé ba ci Vox Populi fekkaat ko fa moom sëriñ bi ak i kàddoom ma ngi fay wax ne coowul politique lu amutub àpp du ci noonee ci la ñu mën a développé am réew teg na ci ne jàmmi réew mi ngi tegee ci loxoy këri diine yi ci réew mi kon bu ñu sàggane ñi leen jiite source waa gis ne fitne politique yi ci réew mi yoof amu ci lu ko neex porte parole bi nañu ci nekaay bi mëne sutatee nit ñi bëgg kilifa diine yi ci réew mi baa ñuy roy ci ñoom li xew ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect ak dëkki diine yi ñu dëkkee xotti seen worma lise ko nee nañu Lat Diop Ousmane Sonko la ci joxar bi baaramub tuuma bu doon lamb la Lat Diop nee na Ousmane Sonko promoteur bi saagaak wax ju ñaaw yi ñuy def kilifa diine yi Ousmane Sonko moo ko féndi directeur général bu LONASE bi doon responsable APR ci Guédiawaye ne ci journal bi su ma ne woon ministre de l'intérieur Ousmane Sonko dootu tegati tànkam biir Touba dama koy aaye ti faaxan mu dugg ca dëkk ba ndax ci dëkkub Serigne Touba boobee ba Touba dee Touba ba léegi la fa Ousmane Sonko indi keroog ñoo ngi ko fay soog a gis ñu gis ba tey ci xët mu njëkk Les Échos kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéene kay bi nañu li awakaay Ousmane Sonko yi doon bañ mu di ñu yóbbu coowal mbës mi di affaire Sweet Beauté ca chambre criminelle atte ko fa taxoon ñu saisir chambre d'accusation ngir bëggoon mu annuler que chambre d'accusation bi nee na leen li ñu bëgg munta nekk fi ñu nekk ni L'Observateur nee nañu muy Ousmane Sonko di ay awakaam duñu bàyyi ginnaaw bi leen chambre d'accusation bi gàntoo nee nañu ca Cour suprême fa la ñu jëm ñu dem ci politique bi ak L'Observateur mi xëy ab càmbar ci élection présidentielle yi 2024 yi di ñëw yéenekaay bi nee nañu lu yées at moo des suñu digganteeg yooyu la wote waaye ci jamono jooju ci la ñu gis leader yu bari ci Yewwi Askan Wi roccee ko samp seenum dënd ba déclarer seen candidature ci wote présidentielle yi 2024 yi bopp sa bopp googee ñu ci bëgg a demee L'Observateur nee nañu bu ñu moytuwul du leen jural jàmm anki dina kay nañu fi ñu toll sax day dara leeragul ci kan mooy doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi ak ku ko dul doon du Macky Sall du Khalifa Sall du Karim Wade te it du Ousmane Sonko loolu kaa la waaye Direct News mi ngi ñuy waxit beneen kaa bi moo di ñi yëglu ba déclarer seen candidature ci élection présidentielle yi 2024 yi ndax ñooñee ñëpp danañu mën a romb barrage bu parrainage bi Walf Quotidien moom li muy laaj moo di coppite yi ñu indi keroog ci magistrature réew mi ndax du ay pexe yu ñu nas ngir mën a labaj élection yi ñëw ak Cour des comptes joxar bi woon baaramu tuuma ci labaj ak i jalgati ci xaalis bu fond force Covid 19 bi ñooñee nañu wàcc ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ne alkaati yi division investigation criminelle yi ñuy dénk enquête bi danañoo door traqué gi ci semaine bii di ñëw ñu ñëwaat ci L'Observateur mi xëy ñëwaat ci mbiri ndem si yàlla Ndongo Gueye mooy bijoutier bi ñu fekkoon mu faatu ci otom yéenekaay bi nee nañu am na lu yees ci dossier ba la ca yees mi ngi ci page 7 bu L'Observateur. CCPS, comptoir commercial de plomberie.